asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen dalal ak jàmm si seen bii di Makane bi TV bu fekkee nag gan nga seen bi ñu ngi lay wax nga abonné activé cloche notification bi ndax lépp lu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk jot ndax seen bi seen njëriñ kese moo ko tax a jot waaye bu leen fàtte tamit di like vidéo yi bu leen fàtte tamit di ñu wax seen xalaat li nga xamante ni mooy par rapport ak vidéo bii di ngeen di seetaan bu leen ñu ko fàtte wax seen xalaat si commentaire yi vidéo tey bi nag VAR la ñuy dem tey sama gars yi kan lañ nar a yóbbu VAR di ngeen ko xam léegi si kanam dafa am benn procès bu amoon fan yële le 2 février bi passé bu ñu nee le 2 février bi passé dama naan da ngeen xam si diggante kan ak kan la woon muy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Mame Mbaye Niang dafa yóbboon ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko tribunal mais avant tribunal bi am na lu ko jiitu woon muy DIC lan moo tax ñu jógee DIC dem tribunal loolu yëpp di ngeen si xam dara si kanam tuuti mais. Avant loolu am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo yaakaaroon ne procès bi le 2 février bi passé ni diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr la woon mais du Adji Sarr ak Ousmane Sonko entre ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang la woon ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ñoom ñaar seen diggante lan moo si jot a xew bi affaire bi commencé ba léegi lan moo si jot a am lan la Ousmane Sonko wax ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang lan la Mame Mbaye Niang tontu loolu lañ leen bëgg a dégtal tey mais lan lañ leen bëgg njëkk a dégtal mooy kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jamono bi affaire bi génnee bees ba fi muy yegg si nii ci sama gars yi ñu. voilà mu ngi noonu kon gars yi déglu ngeen ñaari vidéo yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko wax beneen bi da doon def point de presse ak coalition Yewwi Askan Wi beneen bi meeting bi mu doon def fi nga xamante ni mooy Kër Massar bii dana yor nañ dossier yëpp wala yor nañ rapport yi nga xamante moom la épinglé. nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang beneen bi mu ne gis naa ko ci internet bi yor nañ document yëpp xam nga ñaari version yooyu nekkul du benn mais léegi li ñu bëgg wax rek mooy que ne Sénégal est-ce que nii lañ ko bëgg toujours muy doxee nii est-ce que nii la war a doxee toujours ñi nga xamante ni ñooy politiciens yi ñun dañ nan lañ ñu jàppee ñun. ay waye di maan la ñu jàppee ay waya la ñu jàppee wala ñu tekkiwul dara lañ ñu jàppee ndax ñun tamit dañoo war a toog rek di xoole nii te duñu def dara wala déet lii nii procès bii nii ñun bëgg nañ mu leer ñun sénégalais yi bëgg nañ lii leer yoon leeralal lii nii ndax dëgg la wala du dëgg bu fekkee ne Mame Mbaye Niang moo sàcc li nga xamante ni mooy 39 milliards yii ñuy Ousmane Sonko jiiñ ko nii mu wax ko nii ne moo ko sàcc dafa war a leer bu fekkee moo ko sàcc mu génnee ko. bu fekkee sàccut ko tamit ñu xam dëgg gi fu mu féete ñun bëgg nañ koo xam ndax Sénégal maanaam ñëpp dañoo war a toll si réew mi luwaay yëpp ñëpp la soxal ñëpp la war a tolle mais warta maanaam ñeewal ki nga xamante ni baadoole bi mel ni man nekk si àll bi nii di wax ak yéen ci vidéo yi wala ki nga xamante ni moo tëdd palais dañ leen a war a yemale ñoom ñaar man mii di wax ak yéen ma sàcc ab ginaar ñu tëj ma 200 yoo xamante ni du ma gis samay mbokk ki tëdd palais bu sàccee benn clé boo xamante ni clé bu 3000 francs la kenn du ko wax dara ki nekk assemblée nationale du fay impôt man mi nekk fii si àll bi di fay impôt wala di fay patente loolu dafa war a jeex si réew mi dëgg ak leeraange moo fi war a am réew mi mën a jëm kanam kon sama gaay à vous de Cissé yéenay Cissé seen bopp bëgg nañ ngeen wax seen xalaat par rapport ak vidéo bi si commentaire yi.